Waa asalaamaaleykum wa rahmatulah beneen yoon mbokk yi ak xarit yi ak soppe yi ñëwaat nañu ak yéen tey fii ci seen ëttu xam-xam te ëttu Ramdy numéro 3 ak seen mbokku seen xarit ndongali Babacar Cissé mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen tey ci li nga xam ne nii waxoon nañ leen ko waaye balaa loolu kenn ku ci nekk rek nañ leen koy waxee saa su nekk foo mëntu nekk ci biir 510,100,000 kilomètres carrés yi ñu ngi la fay fekk ak i loxo xol di leen nuyu waaye di la ñaanal itam jàmm ak wér mucc ak muccle barke ak barke la raw ak rawle di ñëwaat ak yéen tey ci seen vidéo bi ñu waxoon leen tey nga xam ne nii bokkoon na ci liñ njëkkoon na tàmbale yoon bene comme niñ ko waxee rek ci jant bi ak yooyu noonu am ku ci doon sàkko ak leeral ndax nee na moom ba mu juddoo ba léegi li mu dégg moom mooy yooyu mooy biddiw yi ñuy wax kon ana ci lu ma sukkandiku ba ne yooyu duñu ay biddiw waaye ay planète lañ ñu bëgg ci gën a yaatal tuuti donte bokkut ak li ñuy jàngale mu di Hilmu Ramly bi waaye nag xam nañ ci lu bari ndax biddiw yi ak Ramly bi yëpp ci kenn la wàccoon mu di ki nga xam ne ni moom mu di yonentu yàlla Idrissa nga xam ne ni lu mat fanweeri téere wàccoon na ci moom te ñaar yi ni bokkoon ci li nga xam ne ni li wàccoon ci moom la ci la bokk mu di Hilmu Ramly waaye ak Hilmu Nujuum kon ñu wax ne moom wàccoon na ci moom fanweeri téere nañu bàyyi xel itam ne yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala fii ci kaw suuf téeméeri téere ak ñeent la fi wàcce téeméeri téere ak ñeent li téere yi di bari loolu lañu yonent yi lu ñu bari 124,000 lañ ñu tànn ci 313 solo leen waaye yónniwu ñëpp tànn ci 25 yónni leen alxuraan tudd leen waaye mu tànn ci biir 25 yooyu juróom-ñetti yonent juróom-ñetti yooyu ñoom lañ jox téere kon 104 téere yëpp yàlla ci juróom-ñetti yonent yooyu la ko séddale te ci njëkk mu di suñu maam Adama yàlla jox na ko fukki téere beneen bi ci topp mu di Sitta yàlla jox na ko juróom fukki téere bi ci topp mu di yonent yàlla Idrissa yàlla jox na ko fanweeri téere waaye Ibrahima Xalilullah yàlla jox na ko fukki téere mu nekk téeméer mu jox Musa benn jox Daawida benn jox Isa ibnu Maryam benn waaye jox Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nii moom mooy xayru xalqillaay mu jox ko benn mu di téeméeri téere ak ñeent mooy li fi wàll yàlla wàccee ci kaw suuf jox ko nag juróom-ñetti yonent yooyu ñu wàccee ko fi moo tax xam-xam yaatu moo tax xam-xam bari nañu ci wax buñ ci gëstuwul rek daanaka jarut nga ci sëri ci ay débat loolu nag moo tax xam-xam bi ñuy dox ñun mu di Hilmu Nujuum ak Hilmu Ramly yëpp mu ngi wàccoon ci ki nga xam ne ni moom moo di yonentu yàlla Idrissa kon mbokk yi fu ñu tàmbale yéen rek ci ak leeral ci loolu moo di nañ ko waxee woon suuf si ak jant bi suuf si 510,100,000 kilomètres carrés la jant bi ëppee na ko 1,300,000 fois lu toll ci suuf si nii 1,300,000 fois mooy fees jant bi kon jant bi itam lu muy rëy noonu ci kaw suuf si moom ab pepp la dong comme ni pepp suuf si mel ci biir suuf si ci biir xaalam bi li fi yàlla bind yooyu nag ñu bëgg ci indi tuuti ay détails bu ñuy wax tey ci objet yi nga xam ne nii li nga xam ne nii yi gën a tuuti lañ yi nga xam ne nii mu ngi ci jaww ji dañ ci tàmbalee ci yi nga xam ne nii ay 1 mètre la tàmbalee mu di ci ay astéroïdes li ñuy wax astéroïdes yi nga xam ne nii ay 1 mètre la bokk ci astéroïde bu ñuy wax 2011 CQ1 2011 1 mètre la mu di ab astéroïde boo xam ne ni mu ngi nekk diggante Jupiter ak Marte 1 mètre la bu di bëri ay astéroïdes yoo xam ne nii ñu ngi ci diggante yooyu moom 1 mètre dong la waaye am na jim beneen astéroïde bu ñuy wax Duwende moom boo ko seetee 30 mètre la moom ci 30 mètres la dama lay wax quelques astéroïdes rek fu ñu toll diggante mètres yi dimension yi seen rëyaay seen tuutiwaay ñu mën a xàmmee yooyu noonu am beneen astéroïde boo xam ne itam ñu ngi koy wax 208 Lacrymosa 208 Lacrymosa moom boo ko xoolee mu ngi toll ci 42 kilomètres
diamètre mu ngi tollu 42 kilomètres. am itam beneen astéroïde boo xam ne ni ñu ngi koy wax 185 Eunike moom mu ngi toll ci 157 kilomètres carrés mu nga xam ne ni moom mooy diamètre am. kon yooyu noonu mu di xeetu yi nga xam ne ni moom la ñuy wax astéroïde moo di yi nga xam ne ni am na nag yu ëpp yooyu waaye dama ci tudd tuuti rek ndaxte fi ma jëm moo sori il faut ñu dem ba ci kaw a kaw a kaw moo tax il faut ñu sori tudd ci yooyu benn buñ demee ci yi nga xam ne ni moom la ñuy wax weer yi boo demee ci weer bi nga xam ne ni moom la ñuy tuddee maanaam Korea benn weer la boo xam ne ni ci weeru Jupiter yi la bokk moom da ngay gis ne ni 1900 kilomètres carrés la boo demee itam ci am na ci beneen weer boo xam ne ni mu ngi tudd 2009 S1 mu ngi nekk benn weer boo xam ne ni weeru Saturne la moom itam Saturne la mu ngi nekk ci 305 mètres carrés bu ñëwee ci weer bii nga xam ne ni moo di suñu suuf si mu di la lune moom mu ngi nekk 330 000 kilomètres carrés soo diamètre am suñu diggante weer wi ak suuf si mu ngi nekk 384 kilomètres diggante suuf si ni ak weer wi fi ñu nekk. kon mu di boo seetee li fi nekk ci ay weer comme ni nga ko waxee suuf si benn la yore Marte am na ñaari weer mu di Deimos ak Phobos waaye boo demee itam ci planète bu ñuy wax Jupiter am na 95 weer comme suñu weer wi boo demee ci planète bi ñuy wax Saturne am na 146 weer comme suñu weer bi Uranus am na 27 weer Neptune am na 14 weer Pluton am na 5 weer suñu biir système solaire bi nii boo doon seet li fi nekk ci weer boole ko suñu weer wi nii dafay nekk 290 weer ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukki weer ñoo fi bokkandoo daje fii nga xam ne ni moom moo di suñu système solaire bi nii léegi damay ñëw bàyyi ci foofu noonu tuuti ndax weer yi bëri nañu bëri nañu waaye dañuy dugg ci biddiw yi tàmbalee ko suñu biddiw bi nii nga xam ne nii ëppee na suñ suuf nii 1,3 million fois te nag ci bi gën a tuuti ci biddiw yi ci la bokk ma bëgg la indil yeneen biddiw yu mel ni moom waaye itam indil la lan lañ ëppee ñoom itam suñ biddiw bii di jant bii nii ñu jàkkaarloo kon biddiw bi ma la ci indil gannaaw suñ jant bi nii dama la indil ci biddiw bi ñuy wax VV Cephei b mu di biddiw boo xam ne nii ëppee na suñu biddiw bii nii fukki yoon ak ñett ñeneen ñi ne ñaar fukki yoon la ak juróom waaye fukki yoon ak ñett yi mooy li gën a wér waaye am na ñu ñëw ba indi ñaar fukki yoon ak juróom mu di biddiw boobu noonu di VV Cephei b waaye buñ demee ci beneen biddiw ba nga xam ne ni moom waxoon nañ ko fi yoon ba passé mu di Polaris mu di étoile Polaris mu di biddiw boo xam ne ni ëppee na suñ jant bii nii 37,5 fois ëppee na ko fanweeri yoon ak juróom-ñaar yu teg 5 ëppee na ko suñ jant bii nii kon lu may wax rek jant bii nii bokk na ci biddiw yi gën a tuuti suñu biddiw yi kon Polaris boobu noonu ëppee na suñ jant bii nii 37,5 fois moom Polaris buñ demee si étoile bi nga xam ne ni moom la ñuy wax étoile Pléiades nga xam ne ni moom moo gën a leer ci suñu biir galaxie bii nii dinaa ñëw ci galaxie waaye mooy biddiw bi nga xam ne nii moo gën a leer ci suñu biddiw bi mu di étoile Pléiades moom ëppee na suñu maanaam jant bii nii ëppee na ko juróom-ñeent fukki yoon ak ñaar 92 fois ëppee na ko suñu jant bii nii ëppee na ko suñu biddiw bi moom biddiw boobu di étoile Pléiades ëppee na suñu biddiw bii nii 92 fois bu ñëwee ci beneen étoile boo xam ne nii ñu ngi koy tuddee Deneb étoile Deneb moom ëppee na suñu jant bii nii 203 fois ñaar téeméeri yoon ak ñett ëppee na ko jant bii nii di suñu bos moom étoile boobu noonu di étoile Deneb buñ demee ci beneen étoile bi nga xam ne ni ñu ngi koy wax Rho Cassiopeia wala RHO Cassiopeia moom ëppee na suñu jant bii nii 400 fois ñeenti téeméeri yoon ëppee na ko suñu jant bii nii moom Rho Cassiopeia
buñ demee ci beneen étoile bi nga xam ne ñu ngi koy wax Betelgeuse ëppee na suñ jant bii nii 955 fois juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom ëppee na ko suñ jant bii nii suñu biddiw bii nii bu ñu demee ci beneen biddiw bi nga xam ne nii moom la ñuy wax OY Scuti moom ëppee na suñ jant bii nii ëppee na suñ biddiw bii nii 1708 fois junne ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñetti yoon ëppee na ko biddiw bii nii nga xam ne ni mooy suñu biddiw bii nii kon dama la ci tuddal rek yenn ci yooyu biddiw ndax xam naa ne vidéo bi dana xaw a kii dama koy def première partie ak deuxième partie bu ko defee gën a leeral ci yeneen yi waaye dama lay yemalaaleegum foofu di la wax ne galaxie bii nii nga xam ne ni dinañ ci ñëw après waaye buñ paree dañuy ñëw ci yeneen ci trou noir yi door a ñëw si galaxie door a ñëw si nébuleuse yi waaye pour ñu wax rek na la biddiw yi ni ko nit ñi di jàpp na benn bi dong moo fi nekk déedéet ndax galaxie bii ni nekk di suñu galaxie mu di Almajra Darbu Tabaana am na 400 milliards de étoiles jant bii nii benn la ci te mooy li gën a tuuti jant bi ci li gën a tuuti ci biddiw yi ci la bokk te 400 milliards de étoiles ak ay biddiw ñu ngi fi comme moom waaye moom bi gën a tuuti la benn la ci suuf si mu di planète yi suñu galaxie bi am na 100 milliards de planètes suuf si ñu nekk benn la ci te li gën a tuuti itam ci planète yooyu ci la bokk kon rek ñu xam fa ñu war a jëm après ci galaxie yi kon boo imaginer galaxie bii ñu nekk mu di benn galaxie bi am 400 milliards de étoiles te jant bi nekk benn la ci te bi gën a tuuti ci la te ci gën a tuuti ci biddiw yi la bokk 100 milliards de étoiles di 100 milliards de planètes yi bii ñu nekk nii di 510 millions virgule 100 000 kilomètres carrés ci bi gën a tuuti ci la bokk kon mbokk mi ñu ngi ñëw ak yow ci deuxième partie bi léegi ci kanam